Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fattah wahhabu ya rasakhu ya maliki liftah wahhab liya warsukuni bikuni al-ana dhaifi azilan ajilan bil-bishri ma'amaradin hatta uqima li dini Allahi arkana kisiru juwani li tuba wa ahmini wa qini adhal wara wa tudib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawa ubila musharikin li rut mashirku bana ajib wa salli bislimin halasnadi shkhadim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khamna adi santrek sañ afi ak sañ khalil ni nga xamné no lañ doon défé waxtaan wi amna solo lol xamna da nga bëgg def ab commentaire tout rek bo xamné da melni sañ gis ñom biñuy wax di léral problématique bi da melni waxu ñu dëgg dëgg ñan ñoko andi xam nga do ngay ñom ñi ngi jang khassida waye dafa am ñuy wote ci khassida di len jangul khassida man amna dekkendo bo xamne maraqib la doon jang ba mujju mu amu tangor ba butti soxnam su eum mi ngi ci kasso bi man nga kon ki jangul khassida maraqib gogo xertal ci nit ñu koka ci kan mo wara xam danser bi xam nga non donga yi liñ ñu xam bu ñe diiw mbacke serup señ touba la wax na nangam dañuy yaakaane ki lum wax lu wër la ñom dañ lay wolu ba jottu nañ la luñ la wax dañ ca am lu wër cëng xam nga té dara loolu ko kon yow ya jangalo nit ñi xasside ba nopp yow xamo danser ba ndax yow mi di dikama rek la dem nga ci ap pharmacien do dem ci pharmacie ba tib garabey nan rek xana nangam la jot kat medicament bi jël medicament sangam ci nangam ak nangam bu agge sangam bako waye lola jangalo ni xassida seigne sall ndoka neena ma amna ci xel kom ko xamne do jang maraqib ba mujju mu yak sax fora yirem xam nga lola seigne bi lola kon yakara koko kon mom mana legi ken digelu ko baxona lol wax nañ sangane xassida yi day yobbu nit ci ciisu mborom waye num ci ciey yobbo da ngay am ap serigne bu mat serigne bu xam dara ne la xassida gi day joxna la ci ndigal la da koy amé ci ko amé ndigal wala mu amé ko ci sumborom jox ko ci ndigal ne ko xassida gi day soko de jang nangam dana ci am wala yunabiyuka misu lu khabir dana la ci jox lu gëna jégé simdidi seigne sallew joxon nama ci obeyr sangam bo xamantene bamako tam bu lay werd asnir atunatumako simdidi xane simdidi mom ni ko seigne bassir waxe ci yu jëk yi la waye lol nak ndigal la manak branchement dañ lay brancher les gars so am connexion suñ la brancher wut ngay jema wut connexion danser ba ci bir connexion ba dang ko dul xam yow lolo kon serigne ci joxe khasside yi ño war xam khasside yi lan la xam nga khasside day yi amna sax danser lol man julina ci ke ab serigne mbay frank layou tarabo serigne bi lola budé ko xamné da gëm serigne ba lol ba yottana lumu def nona la man nako jaaroy gisna ab serigne bo xamné buy julli prof seigne touba bi lay jël 2 mètres prof touba bu 2 mètres bi tek ko ci kanam ay do nga am ñing ko ci roy kon kat la seigne bay jaxat te waxon ne aduna yaquna takat kilifa ye ko yak kat du seen nité ko yak kat kilifa fi dox di fokk kilifa guy julli di frank klayo kilifa guy julli di jël prof touba di ko tek ci kanamam ko waxa bu do nga ba juume budé devien ko seigne bakon yakara lolu man defi bi deug problème bi deug du ci donga yi waye ci serigne si nga xamantene ci ndax lu am mana wote bu bare bi phénomène yi dafa bari ken ko daga wote ñu ne te li gëna jégué ci mu xel gëna dugg ci nit ñi moy waxal nit ñi ñi xassida yi nga non ci ndiarem dañ la wax nan serigne bi gëna neena mom ak manax domam yi ak ñum teur bi ak xassida yi man nañu ëpp serigne
lolou digg nañ ko ba tay kon legui sa su dom yi jexé ko kon di jakane kon ci xati de yi la waye xaside yi nak la tafalu shayan bi khayri isna falisu shartun fi qabuli shayni seigne touba neena bu def dara lu may digal kon waye kala jox digal nak nga am digal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Seigne Moussa ndoy kon man la ñew jëgëti Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi nuyu kilifa yi teew yépp di jéggalu kaddu gi ci sunu kanam